Jackson am na problème waaye Jackson dene Ama Baldé daa ñëw ñàkk Eumeu Sène ñëw ñàkk mooy doomi Pikine du ma koy ñàkk waaye nag Boy Fandène dañ koy bàyyi dinañ wax li mu nar digganteem ak ki nga xam ne mooy Jackson. gis nga ko sato yi jaar yoon yi nga xamante ni moom mi ngi koy def xale yi di way ndeysaan une deux au course bi une deux retrait dégg nga xale yi li ñuy way ndeysaan ndeysaan xalab lébu ma ngay dem ndeysaan ay la xay la la tey ñu ngi Wakaam ku ne xam na ne jàmbaar production moo ñu woo dimanche arène nationale diggante Siteu ak Lac de Guiers 2 mais daf cee toftal combat yu am solo tey nag ñu ngi Wakaam buñ ne ñu ngi Wakaam ràññee nañ ko ndaanaan la def na lu ne ci làmb am na journée le 19 Jackson nag am na lu ma wax nee na ma Eumeu Sène Ama Baldé daa ñëw ñàkk Eumeu Sène daa ñëw ñàkk kon fii damay jaayante rayante bu dee dañ may suul ci stade bi ndam li du dem Wakaam baat ak tontu lay doon dañ leen di bàyyi mbokk yi suivre internet yu fi teew yëpp di leen bëggee di leen ñaanal jàmm di leen ko sàkkuwaat ci yéen mbër nuyu nañ la. ñu ngi lay fay Mame Diarra ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di sant bu baax waa Wakaam di sant ñi fi teew ñëpp di am kontante bu baax a baax vraiment di sant dëkk bi yëpp di sant sama waa dëkk tamit waa Fandène maa ngi leen di sant bu baax di sant village yi ne Fandène yëpp ku lim da ngay juum maa ngi sant sama waa dëkk waa Kër Mori Mbaye di nga ci ñëw de nan ñëw ci combat bi ba pare rek di nga ñëw ci cant ak ngërëm waaw il faut ñu sant parce que ñun dañoo bëri yaatu ginnaaw parce que Wakaam fii ñëpp ay génn waa Cité Avion waa Léona waa Guissor waa Ripa waaw Wakaam yëpp ñëpp ay ñëw waaw il faut ñu ñëw si loolu waaw dëgg la acca le 19 bi ñëw na ba pare lamb ji jege na gis nañ la ñi fi teew mbooloo mi macha allah sa digganteeg askanu Wakaam lan la waaw jàmm ak salaam rek Wakaam moom ku leen xam ni dëkku teranga la waaw ay nit ñu baax ñoo fi ne dañ fi ñëw xam nga ñu yaatal ñu boo ñëwee da ngay ne fi la ñu juddoo loolu la ñu wan tamit loolu la ñu gis si ñoom te incha allahu rabbi li ñu bëgg si lamb dinañ ko andi fii muy roi des arènes waaw loolu la ñuy xool quoi xam nga kuy bëgg a dem roi des arènes ay combat yi du la tardeel dañuy koy naj jàll ndaanaan nga dajeel de moom ndaanaan la dajeel de yow sax ndaanaan nga xam ne moom bosam la xam déggoo lim la waxanaa ne na la Eumeu Sène daa ñàkk Ama Baldé daa ñàkk moom du ñàkk ndax toolu maamam la comme ni ko Ama waxee woon sama toolu baay la non moom yàgg na si yoon bi ñun ay xale yi ndaw lañ danoo ñëw pour dem moom dem na demaat ñëw kal day bàyyi ñun dañuy ñëw jaar si kawam jàll incha allahu rabbi le 19 ci le 19 aca kon Jackson mu ngi lay seetaan ndax jàpp naa ne le 19 jege na ba pare Jackson moom open press am ginnaaw suba la dina la tontu baat ak tontu la yàggatul dara tey combat bi bi nga ko jëlee ñu ne la Jackson nga am muy ndaanaan boo xam ne ku ne xam na ko ci làmb tey bi nga amee Jackson lan la lu la booleeg Jackson waaw man dama bëreeg ay ndaanaan bi mooy sama 4e combat batu Sénégal laa mujj daan ba écrit Mor Fadam am nag 5 victoire bi ma koy daan
dama def samay preuve si làmb ba dajeeg moom champion la sous-estimé wu ma ko quoi. mais ndaanaan lay dajeel te incha allahu rabbi lu mu waaj na ko yokk. yow mi waaw wallaahi lazim. da ngaa pare fépp. waaw fépp. dimanche ñëwagut de sama gars yi ku am question na ci ñëw ci yéen ñi nga xam ne ay njaga star gars yi ku am question na ñëw acca da ngay wax bu baax nag amuñu micro. non loolu du doon benn problème parce que fii ay ndaanaan ñoo fi ne ay coach yu professionnel ñoo ñuy entraîné ku si mel ni Babacar mi ak Zal ñun tamit ñuy def lu ne si làmb si bëre simple bi di def suñuy preuve si bëre simple bi champion yu bëri am na fu ñu jaar ak ñoom si simple bi kon benn combat moom defe naa du problème si ñun incha allahu rabbi Wakaam ñoo soxla ndam li te incha allahu rabbi day ñëw bu soobee yàlla. waaw xam nga làmb moom léegi dafa bindoo noonu maanaam liggéey bu metti la rek xam nga boo nekkee si din yi nekk si contact yi mooy loolu quoi sa poids day wàññeeku parce que làmb ji moo ñu ko jaral quoi waaw liggéey lu wóor rek incha allahu rabbi pare nañu bu soobee yàlla li mu war a def lépp dinañ ko def incha allah le 19. nga war a bëre ci bés bu rëy. ay mbëru ay doomu dëkk bi lañu fii la ñuy représenté drapeau Wakaam la ñuy yóbbu di sant bu baax monsieur le maire Abdou Aziz mu ngi jàpp si écurie bi mu ngi jàppale mbëru Wakaam yi di sant sunu président écurie Papa Gueye moom it wax dëgg yàlla bi écurie bi commencé ba tey mu ngi siy jàpp di sant sunu Wakaam yëpp di sant sama doomu ndey ñi may àndal ku si mel ni Socé Mané ku si mel ni Laay ku si mel ni Babacar ñoom Zal mbëri ne si écurie Wakaam yëpp maa ngi leen di sant bu baax di sant Yaay Siga maa ngi koy sant bu baax di sant waa Wakaam yëpp bàyyiwuma kenn xam nga ku lim juum mais wax dëgg yàlla ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. jàppale yi foo ci toll ci jàppale yi. waaw c'est parce que tey boo doonee receveur Dakar Dem Dikk. tey nga am journée bu toll nii di nekk receveur boo xam ne yaa ngi présenté ki nga xam ne mooy DG. ci dama koy wax direct DG sa employé moo am lamb nekk nit koo xamante ne nii sa receveur la comme yeneen receveurs yi bëgg nañ nag nga wane ci sa bopp ba ñu xam ne Dakar Dem Dikk mbërëm moo ñëw pour bëri sa digganteeg DG. ci combat bi waaw sama digganteeg DG. wax dëgg yàlla gisanteeguñu si combat bi mais gisante nañoo DT yi waa direction yi ñoom nee nañ dinañ si jàpp en tout cas di lancer wàlla message tamit parce que Dakar Dem Dikk patrimoine national la di woo jeunesse Sénégal ñu xam ni ay 3000 nangam personnes ñoo fay liggéey 3000 nangam famille la comme ça boo amee lu la metti maanaam nga bañ a taal bus bañ a toj bus parce que boo ko tojee du état bi nga koy def mais sa bopp nga koy def quoi ñu ngi lancé message boobu suñuy 200 ñun ñoo si dugg quoi message boobu ñu ngi koy jàllale di woo waa Fandène sama waa dëkk di woo monsieur le maire Augustin Tine yàgg nañ jàppale dañu bëgg nga jënd bee yi gars yi mobilisé wu ñëw di sant sama waa dëkk bu baax waa kër Mori Mbay kër Ma Maram Thialé kër Assane Sam Daaru waa kër Mbay Jaxate kër Modou Ndiaye di sant ñëpp di sant waa Thiès Kawsara Medina Fall Taaxi Kaw di sant waa Wakaam bu baax a baax di sant tëggkat yi Babacar maa ngi koy sant bu baax moom it amuñu fayam fan yëpp mu ngi ñëw ñuy répété di sonn vraiment di leen sant bu baax di sant président ESO bi ñu ngi koy sant di sant booy organisation bi ku si mel ni Nana ñu ngi koy sant ñoom Amadien ñoom Mansour waa Baye di sant ñëpp di sant Wakaam gi yëpp vraiment di kontaan bu baax a baax waaw. ma koy lancé mooy maanaam moom xaw na ma réere tuuti. bi muy jël combat bi waaw dama umpule. waaw dama xamul mais dem na ba si biir mu commencé comprendre. waaw lu mu waaj nag na ko yokku quoi te xam ne ndaanaan lay bëreel. waaw. teel a génn. xam nga ñëw toog si stade bi incha allah ñu yëngal si kaw man ma yëngal suuf non violence ñëw bëre daan ñibbi loolu la ñu xamee. waaw di sant ñëpp di sant waa Dakar Dem Dikk di sant conducteurs yi receveurs yi contrôleurs yi régulateurs yi chef de gare yi di sant techniciens yi di sant ñëpp ñi nga xam ne dañuy sonn si man di sant sama boy yi ku si mel ni Mor Thioro maa ngi koy sant Maas Mu Ndiaye Mamor Diop di sant Babacar Diop président Seye Sourzo bu Laalaan di sant bu baax a baax Serigne Mourou Gueye Talibé Cheikh Mamadou Baar Cheikh Mbacke Diop maa ngi koy sant bu baax Cheikh Diop maa ngi koy sant jàpp na si combat bi bu baax Aïssa Gueye waa Seye Sourzo bu Laalaan ñoo njëkk a jël xaalis jox ma waaw maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaw di sant ñëpp rek waaw. acca mbokk yi nee naa leen le 19 la diggante Siteu Lac de Guiers 2 di bëggee waat waa jàmbaar production c'est parce que nee naa leen bi ñu ñëwee ci lamb ba léegi amul benn journaliste bu am lu ko naqari ci lamb kon Mansour fi nga seg sa tànk foofu la ñun ku ñu defal ñu wax ko ndax ñoo moom suñu làmmeñ dangaa def lu baax dañ la koy wax jërëjëf mention spéciale bés bi réussir total lañ lay ñaanal di leen jox rendez-vous léegi ci Tapha Tine ak monsieur le maire Bamba Fall topp leen ñu bàyyeeguñu de ñun ak yéen noo du jeex ca du ma sa jeex bu sa baali ngeen ci àndal yaayi Xaadim taalibe Serigne Saliou Mbacké bu mag bi rang muy gaaw man la du kenn